salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna wërngal képp kenn ku nekk foo nekk rek amoon naa yéene fekk la fa ne la jàpp loxo daal di lay nuyu safonteeg yow xool ci loo nekk waaye jot bee ko doon mate ñu ngi nuyu nag ñi nga xamante ne mercredi bu jot bu 16h jotee jàpp 17h ñoom ñooy faral di déglu pencum xale yi la ronde des enfants à chaque fois muy am ci la première radio des femmes des enfants et de la musique 87.9 Fem FM ba tey rek ñu àndaat ak ki nga xamante ne moom mooy kinne ki nga xam ne moom moo gàddu ndaw ñi seen ay kàddu waaye laataa nag may dugg ci émission bi damay nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa caada yi ak kilifa diine yi naka noonu ci laay demee ba ci hôpitaux yi nuyu ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg wopp seen kaw di leen ñaanal ñoom yi tamit yàlla fëgg seen bopp te delloo leen seen ay njaboot parce que warteef la ci kenn ku nekk sa njaboot saa yu ñu yeewoo gis la naka noonu rek damay dem ci ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen nuyu bu baax a baax a baax di leen ñaanal tamit yàlla génne leen fa te bu ñu fa génnee bañ a defaat loo xam ne daf leen fay delloo parce que kaso moom kër la goo xamante ne gor defaroon na fa waaye gor yi tamit yàqoo na fa naka noonu rek ci lay ñaanalee ñi nga xam ne ñoom ñooy waay dallu yi di ñaan yàlla xaare leen àjjana ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des yi tamit di ñaan yàlla tënk ñu ci njub ba keroog ñu leen di fekk ji incha allah parce que du jaas ay ca noonu rek la ñuy def nag di jaajëfal ñi nga xamante ne chaque mercredi ñoom ñoo ñuy déglu tey nag émission bi nekk loo xam ne yi tamit lu spécial la parce que chaque mercredi dañuy bëgg a indil ñi nga xam ne ñoom ñooy auditeur wala auditrice Fem FM lu bees wala lu yees loo xamante yi tamit buñ ko dégloo seen xol daana feex tey nag dañuy rendre hommage ki nga xam ne mooy maman Kumba Gawlo Seck ku ne xam na ne samedi bi passé invité woon nañ ko fële ci TFM ku nekk yëg na li nga xam ne moom moo fa xewoon ku nekk yi tamit gis na émotion yi nga xamante ne amoon na fa kenn ku nekk yi tamit am nga loo yëg parce que kenn ku nekk boo liggéeyalee Sénégal wala nga liggéeyal sa réew boo mënti nekk bis dafay jot ñu delloo la li nga xamante ne moom nga leble woon te yaakaar naa ne bor bi mat na alu bu paree ñu dem déglu ji musique te dellu si waat. yàgg nga ñu wayal yàgg nga ñu bégal dëkk seral xol yi nam nañ la sunu la gisul sunu xol du neex ñu ngi lay ñaanal yàlla yëkkati la yow Kumba Gawlo bi yow sunu yaay ñu ngi lay ñaanal Kumba ku ne xam na ne way wi nga xamante ne El Hadj Keita wayal na ko way la woo xamante ne wuyu na boroomam ndax lu nekk indi na ko ci réew mi lépp loo gis rek dafay laaj na mel fi mu ne nii Sénégal yëpp namm nañu ko namm nañ baat bi bu baax a baax a baax. yàgg nga ñu bégal dëkk seral xol